dellu siwaat ci seen beneen numéro émission Wartef ñu ngi waat nii ci seen chaîne Natal TV di leen fàttali nag bu leen fàtte di abonné wu ci chaîne bi comme do mbokk yi maa ngi leen di nuyu asalaamualeykum wa rahmatullah di nuyu ñi ma bokkal plateau bi Zeynab ak Ndeye Idi te nañu ñëwaat ci seen thème bu bees thème bi ñu ngi ko tuddee comportement des filles en cette période de tabaski gis ngeen ni tabaski bii ngi ñëw gaa yëpp ku nekk ngi bëgg am dara jigéen ñi xam ne ñun jigéen ñi ak suñu bëgg solo ku nekk ngi daw cheveux yi fii dàll yu bees yére yu bees macha allah ñu jigéen Sénégal mu ko xam-xam ko ci bëgg boppam donc ñu fas yéene waxtaan tey ci seen thème boobu di jox sama xarit bi Zeyna mu nuyu. nuyu naa leen mbokk téléspectateurs yi di la nuyu Rama toujours aussi jolie. Ça fait plaisir merci. di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp. Ndeye Idi. waaw asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi comme d'habitude di leen wax ne namoon naa leen maa ngi nuyu di leen ziare di ñëwaat tey ci beneen épisode émission waaw fas yéene ci ànd ak sama mbokki taaw yi ci kanam daal ok comportement des filles en cette période de tabaski loolu moo nekk suñu thème tey ci seen émission Wartef donc bilaa ñoo dem fenn bilaa ñoo sore ñu wax ko lan mooy tabaski ndax pour man boo nee tabaski rek baalu tabaski moom jarul yenn yu bëri yi ba jigéen ñi di ci am yenn comportement yi donc lan mooy tabaski ak lu waral tabaski. donc lu waral tabaski nag je pense que loolu moo ci laajee. ustaas yi lañ koy joxe baal. xam naa dañu koy jox suñu staff bi rek mu faram-fàcceel ko mais. li ma ci jot a xam daal xam naa ci as tuut rek. te ni xaw ma ba leneen ci yàlla mais ba ñu jiw ci tur bi moom moo waroon joxe doomam et que yàlla yónni Jibril ñu tegal ko xar boobu mooy waral symboliser tabaski man duumul yaakaar naa ne noonu bu ma cee sori. mais xam naa daal tabaski moo nekk fête boo xam ne comme ni ñuy waxee Korité sax duñ ko waxee tabaski noonu parce que tabaski ñëpp ko war a def dafa nekk loo xam ne ñëpp ko war a def fête boo xam ne fête bu rëy la képp kuy musulman rek da ko war a féete ak nag prix bu mu la jaral xam naa dañuy bàyyi ba ci biir après ñu doon ci xuuf. ok kooku moo nekkoon Seyda Zeyna daa mel ni newoon na xamu ci dara waaye mujj na cee xam dara ok Ndeye Idi nga joxe sa contribution yow tamit. waaw tabaski de fête la fête musulman comme ni ko soxna Zeyna waxee donc nee na moo xamu ci lu bëri waaw comme ni nga ko waxee nag wóor la nag parce que loolu parce que yonent yàlla Ibrahima la woon sama juumu yonent yàlla Ibrahima sama juumu moom ndeysaan moom dafa moo war a jël doomam lii ko ñu tabaskee ko def ko comme genre sacrifice bu tabaskee ko ndeysaan la doom ju góor mu tëral ko la ndeysaan dem day wendi yàlla ak yërmandeem ak bëgg bu mu bëgg nit doomu aadama ndeysaan mu daal di koy yónnee am xar ñu koy tabaskee loolu moo waral ba chaque année ñuy màggal bés boobu muy tabaski mais nag dafa doon loo xamante ne nii dégg naa nit ñi naan du farata sunna la kon nag ak lu mu mënti demee dañuy dangay def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw ok kon boog gën ngeen a comprendre suñu concept émission bu tey jii tabaski daal mooy noonu suñu ñaari Seyda yi expliqué nañ ko bu baax te gëm naa ni man mi awma lu ma siy dolli macha allah awma lu ma siy dolli léegi nañu ñëw ci comportement des filles en cette période de tabaski gis ngeen xale yu jigéen ñi cheveux naturels yi fii maa la gën a guddale sañse bi fii sama jasineer mooy gën a tàkk sama kii mooy gën a comme daal xam nga ñun jigéen sénégalais yi rek ñun noppale ko ne ñu sonaluñ kenn suñu xaaj jasineer daal nañ ñëw wax ji jeex tàkk xaw suñu xaalisu cheveux naturel ndax ñun teguñu ko en tout cas wax ji loolu daal léegi ñu gën a wax si loolu est-ce que tamit yenn yi jar na ko Zeyna est-ce que tamit benn fête boo xamante ni rek benn fan rek la est-ce que jar na aussi nga ciy def ndax gis nañ ni daa mel ni mbaraan gi dina dox de temps yi maa ngi gis gars yi dañ naan sama faru tailleur bi faru borom xar bi faru daal faru di maanaam macha allah daal ku nekk léegi ñu wax est-ce que benn fan tamit jar na def yenn yi tamit. donc man je me dis que jar na ko jaru ko côté bi ñu ko jaree ci boo ko amee su fekkee ne xaalis bi am nga ko lew na la. yaa koy liggéey ñàkkal ko weer bu dee nga jël sa xaalis dem def ko man mën naa ne loo am di ko def ci sa bopp rek jar na ko mais côté bi nga leen jaru ko mooy sama genre bi nga xam ne yomb ko ba pare. gis nañ seen benn morom rama yor na ko peut-être yaayam am na ko papam am na ko jëkkëram am na ko
war na koo mën a dem jëndi. am na ko chaque tabaski day ñëwul 3 yére dina teg cheveux bu nekk couleur am et tout ça man dama ko war a mën a am. donc jaral na ma lu nekk. fu ma ko mën di amee baax man je me dis que benn fan boo xam ne benn fan la. jaru ko mais xale jigéen li ñu koy gën a jaral mooy WhatsApp bi su ma statut dañuy wax ne solo ma. damaa statut bi la moo boobu dama doublé aw ma yére. da leen di jaral lu nekk parce que bu gën a duub ba seen morom bu dugalee. statut ñoom tamit ñu dugal wala seen sañ sax moo gën a yokk affaire parce que ku ci nekk bu fekkee am WhatsApp toog nañu waaw da ngay solo dem toog sa kër. Ndeye Idy. comme ni nga ko waxee nag man nag fu ma daanalee sànq fa laa yëkkatee. nit doomu aadama da ngay def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw yàlla tegul kenn du mënul yàlla dañoo noppal yàlla dañoo noppal carrément kon nag ak lu mu mënti dégg nit da ngay def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw parce que tabaski comme ngeen ko waxee benn fan képp la man nag wax dëgg fa yàlla moom ci sama point de vue personnel man comprendre naa en tant que jëkkër jabar sama jëkkër amu ko dinaa ko suturaal comprendre ko xam ne kii amu ko mais nag boo ko amee moom da nga koy def boo ko amee da nga koy def boo ko ñàkkee nag mën laa comprendre mais dama jàpp ne benn bés sax dëgg fa yàlla moom jarul yenn parce que nekk ci benn bés ci tiirli ki kajax-kajax yi def loo xamante ne après boo dala ciy fekk ngay daw fu ne nga dugg fa laqatu loo amul benn solo kon la sama bopp jigéen ñi def leen ndànk méttiwul waaye bëgg nekk fi naan xaaral moom sama xol tey moom mooy des naw bi jaakatu jas leen la yii kooku dama koy jël daal yi nag kooku ma ko ba ba monsieur ba alhamdulilah sax man damaa noppalu man kon rek laa def man baa ma dese musoo dox sama xam def sama cher àggu fenn kon nag dëgg fa yàlla moom def leen woo leen man wax leen bool wax leen woo leen man ñu ngi naan rek warteef rek ku nekk ñun ñu ngi ciy warteef donc ñu gën a wax rek lan mooy jigéenu démb comportement wu jigéen tey boo gisee tey ñun xale yu jigéen ñi ni ñu amee audace bi ñu am nañ sañ-sañ mbaraan ngi fii alors que boo nee jigéen ñëpp dañ naan taaru jigéen sëy la taaru jigéen yi maanaam jigéen daal ay valeurs yu baax surtout que ñu naan ay jigéen c'est la société tamit yan pour man vrai comportement maanaam jigéenu démb nañu delluwaat ci loolu ndax ñu ngi ciy warteef luñu balaa ñu commencé di leen kii ñu xam jigéen lu mu jigéenu démb nan la waroon mel ban comportement la mënoon parce que je pense que bu nekkoon ci kii boobu bu fa nekkoon ci foofu lu ko war noonu bu fa nekkoon je pense tey du ñu ñëw ba indi yeneen problème bi foofu mu ne ñëw ci loolu fi ñëw am na solo parce que mën nañ ne démb moo tax ñu wax tey donc bu ñu xoolee démb comme li Ndeye wax léegi entre soxna ak borom këram peut-être boo yorul jamono bu métti ba dañ la doon muñal la suturaal tey jii sa jabar boo tax na la carrément boo ma indilul xaar bu rëy duma tabaski wala ndax déjà xaar mu rëy nga ma indi wala duma tabaski nga ne brodé mu ne la brodé xale yee ko ñëw nag may defal jar désinéer te peut-être bu yàgg ba loolu yëpp amu fi woon boo ñëwee tabaski bu ñu reyee sax bu paree mënoon nañ ñam foofu ku ci nekk na mais comme ni ma wax rek ak WhatsApp beeg léegi ku nekk foofu moom wane na man fii laa génnee sama doole fii la toll ou bien sama morom bi bëgg naa ñu xam ak àndandoo yi ndax bu ko tamit di ànd ak seen morom ñu solu yow boo solu da lay jaral lu nekk mais daal mu xooliwaat ci démb xale yi bu ko seen waajur yi amee mu defar leen ko buñ ko amul ñu muñal leen soxna yi tamit seen borom kër yi buñ ko amee ñu defalee ko buñ ko amul ñu def dañu xool ci li nga xam ne fa la seen doole toll mais da ngay xool kër koo xam ne borom këram yéene na ko mais peut-être que loxo moom dëkkul ginnaaw tey jii ne da koy imposer ne parce que am na beneen yenn ba bu toog peut-être que borom am na ku mu bokkal kër koo xam ne jëkkëram loxoom ay mujj bee toog voilà ñoo gën a sonal fa yi nga xam ne mooy si da ngay toog ne leen carrément yow sarak dafa ne li jabaram yow da nga ko war defal yow da ngay teg stress sa borom kër la donc ñu xoolwaat inspiré waat ci démb xool bu baax na lañ doon toogee ci période tabaski bi parce que benn fan tamit mooy loolu jarul yenn yi Ndeye Idy jigéenu démb nan la war a am valeurs yi comportement yi en fait jigéenu démb ak tey xam nga cadre bi ñu waxee tabaski dafa am jigéen boo xamante ne ni kii célibataire la mën naa ne kii marié merci beaucoup suñu waxee célibataire xam nga ndeysaan ñun célibataire dañuy ne fi moom bëgg ko wékk safar mais moom mooy defal lii ak lii man je me dis que xam naa ne bu ñàkk am na yoo xam ne dañ ma mere c'est pas obligatoire sa far yoreen la loolu lépp loolu wax dëgg bul ne sa far Ndeye Idy waxal say far waaw say obligatoire say far yoreen la lépp parce que wax dëgg fa du jàkka ñëpp église ba c'est pas obligatoire
te du doon merci sax li ngeen doon merci yi góor ñi léegi dafa tudd gratuitement buñ la may benn dinañ ko romb sa yaram mag jeex tal bu xale jigéen ñi yeewu la wax waaye nag gisoo ni koo dem ba yow yaa sol say daal lu fekki ko nga ne ko dama la bëgg kooku tam bien vrai que du jàkka du église du gure du alliance pour man foogoo ni tamit war nga boo amee te ci yoon sax kuy sol daalam di dem di ne dama bëgg nit war na yor dara foogoo ni ko tamit war na ko jàppale war na ko jàppale c'est pas obligatoire bu la neexee nag mën nga nekk nit ki bëgg fa yàlla nga di ko defal bu la neexee mais dafa am ñoo xamante da ngay nekk ñoom ñu bëgg laa imposer di nga ma xotti par la force di nga ma jëndal daal di nga ma defar léegi loolu laa du obligatoire. mais benn question la am. imagine tey jii benn jéem a waxee amagul borom kër. dem indi benn cheveux valeur 130 000. mais amagul waajur yi. alors que liggéey yu deful dara. am na dañoo échoué sa loolu moo xew sax defe naa ñàkk mbootaay ñàkk mbootaay léegi moo xew sa yaay merci beaucoup loolu de lañ lay wax loolu de lañ lay wax jigéen boo xam ne da nga nekk sa biir néeg di sëy ak nu mu mënti demee jigéen doful sama mbokku jigéen doful ne ku ci nekk xam nga sa jëkkër lan la poche am àttan kon nag dañuy teg am na ñoo xam duñ la may jàmm de duñ la may jàmm tànk indi woo xar bu rëy xar bu rëy moom mais nag dëgg fa yàlla moom ku ci nekk man dama leen di ñaan ku ci nekk nga nekk sa borom kër na nga ko tegle mu mën nga xam sa jëkkër tamit lan la yow poche am fan la toll nga mën koo comprendre parce que ànd ak nu mu mënti demee compréhension la ci am solo yow da nga xam ne si jëkkër ji kii kat am na yéene mais da ko mun boobu la defaree ak mu ñàkk laa defal nga mën koo comprendre man daal loolu laay ñaan sama mbokk jigéen ñi ñu jéem koo comprendre. loolu am na comprendre seen borom kër gi jàppale leen tamit. ci loolu yëpp tamit nañu xam ni tamit bien vrai que ci comportement am na ñoo xamante ni sañse à tout prix loolu à tout prix daal sañse jaral na leen lu nekk. ci beneen côté aussi am na ñoo xamante ni moom wax dëgg fa yàlla ñu ngi roy ci suñu magu démb yi ñoo xamante ni bu ñu amee baax na bu ñu amul baax na surtout boo demee sax ba nekk ci sëy boo demee ba am ay njaboot sax da ngay dem ba finalement da ngay jëlee si sa bopp ne man samay doom bu ñu solo rek bu ñu solo baax si àdduna dañ ko yomb macha allah lépp ko yomboon lépp taw fii xewoon mais jamono gi ñu toog ñoom it xamoon nañ sañse nag xamoon nañ ñu baax yi ndekaay métti bi sax amul woon ndekaay métti non bi ndekaay mu ngaa sañse kenn xam ne yow sañse nga ndax jour Tabaski gars yi dañuy sonn añ ba pare dangay pare tëdd mais léegi ne ak réseau yi da ngay pare wala jël sa téléphone non sinab bi la rek fii laa sama Tabaski validé dafa xew validé jamono gi jaxasoo te benn instant gars yi dañuy def jamono mu këpp ànd ak moom moo tax benn instant daal day xaw a day xaw a wax loo mën wax dëgg fa yàlla soxna Idi macha allah kaddu yi am nañ solo trop soxna Zeynab léegi ñu delluwaat ci comportement des filles en cette période de tabaski loolu mooy thème bi gis naa ni débat bi neex na ba ñu xaw a jaxase mbir yi xaw a déraper mais bon loolu yëpp ci waxtaan la loolu yëpp ci waxtaan la donc yow en tant que femme je me dis yow boo defee lu ne imagine nga am tey bon je vais pas dire fukki far mais fu ne nga dem fa mais yow sa valeur surtout que ñun jigéenu Sénégal am na luñ koy xaaree te wax nañ ko léegi ci suñuy kàddu góor moom lu mu la may moom xamal ni aussi di nga ko delloo di nga ko fay dara donc yooyu wan pour moi est-ce que kooku conscientiser nañ ko dès le bas âge sànq rek yéen a ngi wax affaire de comme par responsabilité parents yi kooku est-ce que moom conscient na ci loolu xalaat na ci loolu wala juste comme on le dit on ne reconnaît plus le Sénégal lépp loolu la ba tey ci yooyu lay day delluwaat. voilà man dama yaakaar ne am na yenn valeur yu fi maam yi bàyyiwoo dafa nekk en voie de disparition. surtout fan yi li fi nekk Sénégal ci boppam nit ñi xàmmeetu Sénégal nit ñi xàmmeetuñ ko ay valeur feneen dañ bëgg a jël teg ko Sénégal ba pare nit gis ko teg ci seen bët pare ànd ci ak loolu man je pense que dañoo war a delluwaat suñuy xel ci démb delluwaat suñu xel ñun ñi ëllëg war nañ am borom kër war nañ am ay doom war nañ suñu ay doom waruñ di romb leen di wax ne yow kat sa yaay moo fi defoon ni merci beaucoup foofu laa bëggoon man dama yaakaar ni daal àdduna dafa gudd tànk daal que lépp lu nit di def tey na ci bàyyiwaat xelam que ni ëllëg film bi mën na ñëwaat te tey ji bu toogee gis doomam di ko def bu ko neex
te pourtant moo koy teg ay waajuram ci loo xam ne mérito man daal nañ delluwaat ci démb di xool démb nu mu toogee woon di xool ñu ne nit ñi doon comporté woo ci en période de tabaski xam ne daal yàggul benn fan la déjà préparation bi rek a fi nekk boo ñëwee ba yéex na bu ñu rëyee xal bi yegg nga si ñëw yu bëri jour tabaski bi doo ko mën a sol parce que boo xëyee da ngay sol sa waaw boo xëyee da ngay dugg ci wàññi da ngay sonn coono bu la jàkkee da ngay bàyyi ba suba di sol ci loo xam ne dépassé nga ci presque ay 200 000 da nga ne jaral na la lu nekk def nga si lu nekk na la laal 130 000 donc ñu xoolaat suñuy toogal te xam ne voilà benn fan jarul yenn yi soxna Idy sa xalaat ci loolu. question non jigéen ñi rek ñun jigéen ñi rek à chaque fois ça day dellu si ñun rek ni ñu comportement li ñuy def yëpp bu dee ñun ñu ngi conscient ñu ngi xalaat que ni bis dina ñëw ñu war a dugg ci néegu sëy ñu war a dugg ci néegu sëy ak yoo xamante ne ñun ñu koy xaaree ñun en tant que femme comme suñ côté virginité yooyu ñu ngi koy xaaree nga yow loolu jaral la lu ne aussi ngay def lu nekk ci loolu rek la ñuy bëgg a waxtaanee ne damay faral di dégg nit ñi naan jigéen am na du boppam kon nag ak nu mu mënti demee yow ku jigéen da nga war a sàmm sa bopp sàmm sa dignité sàmm sa lépp ba ëllëg ak nu mu mënti demee bu ñu la séenee dañ ne ah kii de macha allah bu baax na yemoon na toog nga ci peggu ndayam parce que jigéen carrière am dafa gàtt te jigéen du yàq deram tamit dafa gaaw kon nag jigéen en tant que jigéen war nga mën a xam fi ngay teg sa tànk fi ngay aw ak fi ngay dem parce que jigéen du yàq deram dafa gaaw lool sax te sama mbokku jigéen yéen saa dañuy def loo xamante ne nii ñoom duñ ci bàyyi xel dañuy bàyyi xel loolu kon nag damay bëgg sama mbokku jigéen ñi bu dëkk fay yàlla ñuy xool fi ñu teg seen tànk te benn bés bu leen jaral leen jagal loo xamante bu liggéey danga koy wéetu parce que góor ñi léegi yii donte du ñëpp nag damay bañ boog sax may bañ a góor ñi mais man nag góor ñi samay xarit la. yaa ngi anticipé sama question parce que maa ngi bëggoon a joxoñ baaraamu tuuma góor ñi maa ngi bëggoon a laajte est-ce que tamit lépp du góor yee ko waral ndax trouver un mari dafa nakari rek jafe na trop te est-ce que du ñoom ñoo waral aussi ñiy def lu ne. góor dafa jafe ñuy def lu ne. góor jafe na jafewul góor jafe na jafewul de góor dafa jafe. soo tawee vocal yi dem xale jigéen ñi laajte nag ñoom dinañ am. mooy yow kaay dafa jafe góor jafe na jafewul de xam nga ku baax. lu baax moo jafe nag bu baax. bu ñu jafewul en tout cas takkatuñu bu ñu jafewul takkatuñu. wala ñoo ngi takk nag sumay xarit dañ waaye ñoo ngi takk li jigéen ñi nag dafa mel ni Zeyna kii daa mel ni góor yi la faral. non góor ñi takk góor ñi defuñu dañoo bëgg lu baax ku fi gis lu baax di ko takk góor ñi takkatu nañ yem xam fi ñu war a yem ba non débat bi neex na waaye nag comme que ñun moom problème heure léegi taw ñu kaas ko nag heure bi nag faa ñu jëm ko yokk tuuti parce que fu muy gën a xumbee rek foofu la temps bi di jeexee te mënuñoo nag tëj émission bi sans remercier suñu partenaire King Cosmétique seen numéro téléphone nekk 77 474 31 10 mu ngi trouvé wu foofu ca marché Zing sama mbokku góor yi nag bu leen fàtte bii doole góor keroog soxna Zeynab xawoon na ma kii pour tàggoo bi soxna Zeynab quelques secondes rek tu pouvais pas dire 5 secondes pour tàggoo heure bi jeex na tàkk débat nañ ko lépp. suñu mbokku téléspectateurs yëpp ñu fekkee suñu émission di leen jox dig daje beneen jeudi incha allah di remercier nag Kombu Faye moo jaar ci make-up bi Faramaren Shop moo jaar ci xol bi voilà maa leen di remercier ñëpp. Idy. ok kon merci beaucoup di leen wax ne kontaan nañu vraiment toog fii jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ak yéen macha allah kontaan naa ci yéen. di wax ne ba gën a ñëw nag incha allah. donc remerciements à tout le monde et à très bientôt ci seen miniature du Sénégal au revoir.